Salaamaaleykum la famille, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokku Gambie. Comme d'hab, yaa ngi toujours sa canal Family 221 TV ak sa frère le Sénégambian Boys Mr Thiam di bëgg ñëpp di bëgg àdduna di bëgg Sénégal di bëgg mbokku Gambie di la bëgg yow mi nga xamante ni yaa ngi safoo canal bi de Family 221 TV mbokk bu dee abonné go gaawal gaaw def abonnement bi te bés ko la fi mën di jot sumay notification respecte la famille tey ñu ñëw ci Khalipha rappeur ak Nabou nu mu demee Khalipha la wax. kii bu mu nekkee woon xale saa waay xoola xam la moo doon rêvam doon wax ni man su ma màggee plus de luxe laa bëgg nekk barki alxuraanul karim loolu la doon wax bi muy booy. duñ ci commentaire te ñu bàyyi Nabou ci la réplique. Était vraiment, comme les gens le disent ici souvent, tu accompagnes, disons, les millionnaires. Donc tu accompagnes les millionnaires, c'est-à-dire que oui, le gars il vient au resto, tu es censé le mettre à l'aise, discuter avec lui. Après le reste, ça dépend de toi et le mec. Donc généralement, ça s'est passé comme ça. Bon, c'est choquant, je sais, mais écoutez, si c'est pour dire la vérité, je vais pas passer par quatre chemins. Oui, je passe pas par quatre chemins. Donc ce qui m'a permis de voir le milieu de la nuit. C'est-à-dire aujourd'hui, dama xam di ci mbedd bi, xam avantage yi am, xam méfait yi am. Donc tout le temps, dans tout ce que je dis, dans mes lives ou avec les filles avec qui je travaille, d'ailleurs je leur dis, la rue dafa am une carapace en or, c'est-à-dire que elle t'éblouit, daf lay wan loo xam ne dalay neex ci moment bi mais nekkul lu yàgg te nekk na loo xam ne da nga koy rëccu ci ku am xel. Donc moi à l'époque c'était le seul truc que j'avais trouvé, mais yàgguma fa parce que je suis quelqu'un de très réfléchi et je sais utiliser les opportunités quand elles arrivent. Donc j'ai fait 1 mois là-bas. Par la suite j'ai rencontré. gars yi mi ngi noonu man affaire ay ree la ma def quoi parce que doo xam fooy commencer ak fooy terminer quoi mais bref lii moo indi woon coowu Khalipha rappeur ak Nabou. Bon Khalipha génnoon na wax yi propos yi mu génn ne Nabou caga la taxe ko de tout. Bon après je pense Nabou defoon plainte contre Khalipha. Du coup Khalipha ñu jotoon ko teg loxo mais alhamdulilah defe naa génn na. Bon bu ngeen dégg Nabou ce qu'il est en train d'expliquer mooy liggéey bi nga xamante ne mu ngi ko doon def. Bon bëri na si nu mu leen mën a expliquer lu ndaw ci genre liggéey bi ba tax ñu lay traité de caga boo koy def wala ñu lay traité de fille de mal mœurs, de mauvaise mœurs. Bon dafa nekk ay liggéey yoo xamante ni dañ lay jël comme par exemple resto yi wala hôtel yi wane yenn place yu chic yu luxe yi nga xamante ni borom doole yi les millionnaires les stars dañ fay faral di ñëw. Léegi dafay am ay jigéen yoo xamante ni bon dañ leen di sélectionner selon seen taille, dañ leen di sélectionner selon seen rafetaay, selon seen style lépp tout est choisi pour nga mën a def boobu liggéey bi ça concerne à ce que par exemple tey bu benn millionnaire ñëwee ci place bi wala benn star wala ku mu munti doon koo xamante ni c'est un homme d'affaires wala un gars boo xamante ni il est très respecté bu ñëwee yéen a koy accueillir loolu lañ leen di jëlee pour ngeen koy accueillir ngeen tenir ko compagnie bu toogee ngeen wétali ko di ko waxtaanal durant moment bi muy nekk en service ak restaurant bi wala hôtel bi wala place bu mu munti nekk. Léegi l'entreprise en général bi la jël ñu si ëpp yenn saa yi dañu dégager seen i responsabilité ci li nga xamante ni après yow sekk nga ko ki nga xamante ni moo ñëw ci bërëb bi. Du coup léegi imaginez-vous yow mooy bu ñëwee na nga ko recevoir dalal ko bu toogee bëgg compagne nga ñëw tenir ko compagnie bokkul ak liggéeyu serveur mi nga xamante ni client bi dafay ñëw après yow ñu jox la commande bi nga servir ko non yow doo bokk dara ak liggéeyu serveur. Yow ce que tu fais mooy moom bu ñëwee rek bu soxlawee bu toogee ci table am nekk ci néegam bu soxlawee ki nga xamante ni bu wéetee soxla compagne mun na la ñëw yow ngay ñëw waxtaan ak moom nekk ak moom ngeen waxtaan moo xam fu mu munti nekk. Léegi nag ca gannaaw loolu lu fa xew yéen ñaar la léegi loolu ku ko sous-entendre ku ko dégg rek day naan lépp mun nga fa ne mun nga fa tëdd ak moom mu fay la kooku yoonu keneen nekku si mun nga fa njaaloo ak moom mu fay la kooku yoonu keneen nekku si ak loolu fa munti def yoonu keneen nekku si moo tax façon liggéey bi ñu si ëpp bu ngeen xoolee 95% yëpp ils sont
accès de thiag ngeen jéggal ma ci wax ji jigéen ñu koy def yëpp la plupart yow doo dégg lu la neex doo dégg lu la neex même su fekkee ne yow liggéey bi yaa ngi koy teg ci yoon sax yow moom doo dégg lu la neex parce que dañ leen naan peut-être yaa ngi woon nit ñi ni que si sa liggéey nga yem rek mais yoo ko waa ji mën nga échanger ay contacts après hors milieu boobu noonu mën ngeen di gisante après ngeen def lu leen neex je vous dis les gars je vous dis bëri na fi ay jigéen yoo xamante ni ñu ngi fii ci Europe bi gars yi dañuy façon job boobu noonu la ñuy def y en a plein ici gars yi y en a plein ici Europe fii lépp fi am lu fi waay wax rek yow man mun naa ne gëmal ba keroog nga fi ñëw di gis le contraire parce que fii mooy li may faral di wax Europe moom ñun avant ñuy ñëw sax dal nañu ñun bi ñuy ñëw peut-être wax nañu yenn yi mënuñu ko woon gëm mais il fallait que ñu ñëw teg ci suñu bët gis ko pour mun ko gëm moo tax y a tout et puis boo gisee Nabou elle a très bien expliqué peut-être dafa jaarul ci wax ji boo moom waxam sax dafa leerul Nabou wax dëgg yàlla waroon na mën a jox ay explication bu gën a leer mais moom day nuancer ay donc ay tuy c'était le choix que il fallait faire mais heureusement que yàggu ci peut-être avant que muy rencontrer le père de son fils mais dafa nekk benn milieu boo xamante ni dafa nekk benn milieu bu dangereux liggéey boobu moom sa waay ku koy muntu def moom attends-toi à toutes sortes de tentations kooku moom xoolal on n'en disconvient même pas bëri na fi ay gel yoo xamante ni ñu ngi daan seen doole di ñàkk di yónnee seen waa kër ci alal gu lewal waaye tamit bëri na fi ay gel yoo xamante ni fii sa waay moom la ñuy job boobu lañ fiy job parce que dafa am xaalis tey da ngay ñëw teg dal ci benn millionnaire benn guddi mu ñëw tuur la xaalis boo xamante ni loolu tey boo nekkul ko am ngor dëgg nga dajeek ñenn ñi sa waay am nañu xaalis bi ñu lay proposé yow boo toogee xalaat ni somme boobu noonu balaa nga ko fay dajale ça te fait des années boo xefee da ngay jaay sa ngor en tout cas dafa nekk job boo xamante ni job bu dangereux la job boo xamante ni tentation bu nekk mi ngi ci en tout cas gars yi la moo nekkoon vidéo bi tey seen canal Family 221 TV diggante Khalipha ak Nabou Dash respecte les gars la famille je vous love yàlla na jàmm yàgg